salaamaaleykum mbokki internet Yes Darou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku nekk tur ak sant di nuyu ñëpp képp kuy seetaan vidéo bi à travers Yes Darou ñu ngi lay bëgg bu bër bon gars yi tey nag dañoo ñëwoon seet si benn jeune artiste comédien bu yuyoo si turu Moussa Saliou Mbengue dëkk fii si diwaanu Mbacké organisé woon benn événement bu mag tuddee ko Nuit de Rire invité si ay ndaanaan artistes yu mag tey nag moom lañ seet si woon pour waxtaan ak moom indi ay leeral si programme bi naka la tëddee kon monsieur Saliou Mbengue ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur yi. waaw asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Mbacke asalaamaaleykum région de Diourbel ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar waa Yes Darou ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax. bon monsieur Saliou Mbengue gis na ni démb sa programme bi macha allah am na valeur woote nga diwaanu Mbacke bi yëpp Diourbel ñëpp wuyu si la mu nekk spectacle boo xamante ne si ne spectacle bu jéggi dayo mën na ne yombul quoi yombul si première édition nga woote Mbacke Bawol gépp mbaa bi ko wuyu si la wax autorités yi ñëpp ñëw loolu noo ko dundee daal noo ko dundee. waaw loolu moom damay remercier mbokk Bawol di remercier waa Sénégal ñëpp ndax parce que doo xoolee programme bi 24 heures laa ko doon jéem a def di dugg fu ne affaire bi dem ba ëpp na doole ma def ko 48 heures ay daanaan yu bari diñ si jàppale ay kilifa diñ si jàppale tamit ñu def suñ si war a def lépp ñu yëgal ko ñëpp doo xoolee dem nañ rajo dugg nañ fu nekk yëgal ko waa Sénégal yëgal ko réseau de Diourbel yëgal ko waa Mbacke ñu ñëw taxawaay bu rafet wax dëgg yàlla am ci ñoom contacté bu baax a baax a baax a baax am ñu bari ñoo xam ne tamit jàppale nañ ma ci bis bi wax dëgg yàlla keroog nag première édition la noonu la demee am na yoo xam ne am na fa waaye mënta ñàkk ndaxte loolu rek laa doon ñaan yàlla mbooloo mi wuy si ma ñu réussir si jàmm ñu def ko si bisimilah rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin dama doon yaakaar tamit amul di sant yàlla bu baax a baax a baax di gërëm waa Mbacke bu baax ndax taxawu nan ma bu baax a baax a baax a baax loolu moom ak sant la daal wax dëgg yàlla. bon bëggoon na maa xam aussi programme bi naka la dikkee da ngaa toog ne xaaral ma organiser lii wala waaj nga wax bu yàgg naka la programme bi dikkee. waaw programme bi moom dama dox avant koor gi fu ne dugg naa fa di dem fu nekk doo xoolee dem naa si suñ Ousseynou Fall jàpp na si programme bi bu baax a baax a baax du ko nuyu bu baax tudd ko tamit ay nit ay naanaan invité tamit ay kilifa ndaxte doo xoolee sëñ May Seck ñu xool ñu responsabilité jeunes yi ma dem ba sa moom waxtaan ak moom mu jàppale ma si lu bari di ko remercier ndax taxaw na jàppale na ma lu bari wax dëgg yàlla sëñ May Seck di daan jaabante si bureau dem toog ak moom am na yu bari yoo xam ne moom ko doon conseil ma jël bis bi lépp wéeg ko toog di waxtaan ak moom mu jàpp si bu baax di remercier ki nga xam ne mooy monsieur Komi ànd ak Anta Babacar Ngom mu taxaw si taxawaay bu rafet ma dem si moom expliqué ko doo xoolee daal kër artistes yi ak gan yi fan nekk moom Komi moo dem dalal leen si biir kër mu am yu bari yoo xam ne jàppal na tamit waa Mbacke di réussir ginnaaw yàlla moom la ñu am ci lu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla def na ko jàpp na si bu baax koñom boobu moo ñu jox milliers doon répété mu waa Soleil du Peuple ñu am ñu bari ñu si àndal sëñ Modou Mbeng mu tudd ko bis bi maanaam mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax ba soxna Komi soxnaam bi jàpp na si gis naa taxawaay bu rafet bu mu si taxawee mais sëñ Modou Mbeng gis nañ ko tamit délégation bu mu àndal maanaam ñi mu yabal gis nañ leen muy ànd bokk si parti bi nga xam ne mooy président Birima Mangara
maanaam sëñ Mori taxaw si taxawaay bu rafet ñu tudde ko bis bi maanaam moom tamit taxawaay na taxawaay bu rafet waaye koo xam ne tamit wax dëgg yàlla doo ko xoolee muy jàpp na si bu baax a baax a baax muy Matar Gueye chaque jour mi ngi may woo mi ngi ñëw si koñ bi mi ngi ñëw sama kër mi ngi yebal ay nit mi taxaw na taxawaay bu rafet tamit si bis bi mu Matar mënuma ko fay ba après bis bi nii am na yu bari yoo xam ne mi ngi si dama si jàppale comme Matar amu fayam waa Mbacke gépp nag am ñu fay Matar Gueye waa Mbacke am ñu fayam gis nañ taxawaay bi gis nañ tamit li muy def waaye bis bi da siy ñëw jàpp si bu baax a baax moom Matar Gueye wax dëgg yàlla daal waa Mbacke ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier tout Baye Fall ak Serigne Khadim Ndoye ñu ngi leen di remercier bu baax a baax bis yi daal jàpp nañ si daal bis bi jàpp nañ si police bu Mbacke maa ngi leen di remercier si lépp ñoom tam jàppale nañ ma bu baax a baax waa Mbacke daal aw ma seen fay franchement. waaw monsieur Salim Mbengue leeral yi am na solo bu baax mais dama la bëggoon laaj est-ce que programme bi def nga si démarche yi war yëpp est-ce que def nga si démarche yi war yëpp est-ce que yëgal nga ko maanaam ñëpp ñu ngi ko war a yëgal yenn autorités yi ku si mel ne ay monsieur le maire ak autorités yi nga xamante ne si ñi ngi si Mbacke est-ce que def nga démarche yi war carrément est-ce que dem nga ku si nekk nga yëgal ko bis bi ne ko damaa am sama bis. waaw programme bi dem naa si ñu ma si war a dem ñëpp monsieur le maire nag demoon naa si këram mais woo naa ko téléphone jotuma ko woon mais aussi tam am na ñeneen ñoo xam ne amoon nañ ñu ko gënoon a jege maa ngi doon waxtaan ak ñoom mais xëy na xaw ma ba xam ndax information ba dem na si moom wala dara waaye yaakaar naa ne daal ñëpp jàpp nañ si daal mais ba léegi nii daal démb rek demaat naa si monsieur le maire pour remercier et cetera mais gis naa ko ndax gisante nan mais dama ko fekk mu jàpp mu guddi moo tax ma daal di ñëw waaye tamit programme bi gis nga ni mu demee dugg naa fépp mu woon na dugg daal. mais aussi tamit bëgg naa ñëw si benn affaire programme bi ñun ñi ngi fi woon boo xoolee image yi. dafa mel ni que dafa manqué organisation waaw parce que manqué na organisation parce que boo xoolee ñu ñi di journalistes yi ñoom war a def suñu liggéey war a jël image dañoo am problème sax pour jël yenn image parce que ful bi tellement dafa bari woon ba nga xamante ne si ne sécurité bi sax amuñu woon pouvoir pour defar kii bi quoi defar kii programme bi loolu tamit noo ko dundee mbaa amoo si ay kii rek. waaw loolu moom bokk na si li nga xam ne métti na ma waaye tamit damay sant yàlla c'est parce que première édition du ñàkk na ay failles yu bari yoo xam ne dana si manqué mais première édition boo xam ne tamit aussi ñi si bari comprendre nañ ko woon mais man amoon naa la ma jotoon a comprendre mais lii bëggoon gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax si wàllum organisation bi boo xoolee manqué na fa mujj gi man nii sax dama mujj gi dem bay jàpp si organisation bi mais mbooloo mi bari na bari goo xam ne mënuma recevoir ñi nga xam ne sax mooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo leen ndax aw moon askan pour àgg sa ñoom ndax pirlim beeg yooyu yëpp mënu moon a dem ba yéeg sax ndax mbooloo mi aw ma fenn fu ma jaar daal te maa ngi gis yéen journalistes yi si bëree bëri parfois ngeen ñëw pour poser ma question mais moment boobu mënu ma taxaw di wax di expliquer ndax affaire yi bari na nit ak tamit kilifa yi fa ñëwoon moo tax te mënu ma àgg si ñoom doo xoolee sax jël ma parole et cetera tamit artistes mag yi nga xam indi woon naa leen pour ñu jouer ci programme bi mujj ñëw jouer. waaw parce que loolu ñëpp dañoo ñëw dal si kaw. loolu tamit aussi bëggoon naa la ko laaj muy ndax nga jàngatee loolu la fekkee nga indi ay artistes yu mag jëlee leen ci région yi mel na ay Dakar Thiès indi artistes yu mag ñu waroon ñëw presser malheureusement ni programme bi tëddee affaire bi amoon désordonné wu tuuti manque d'organisation bi et tout ñoo xam ne mujjewuñ jouer dañoo mujjoon delluwaat noonu ñibbi waat loolu tamit noo ko dundee ko. waaw doo xoolee mooy waa APPA mu waa RII tribunal ñoom ñëpp am nañ ñu si bari ñëw nañ ku mel ne booy séeréer ñu gën ko see xam ñu koy wax Omar Sarr
ñu gën koo xam ci Boy Séeréer nekk si théâtre Dibor nekkoon ci ay séries yu bari yu mag doon ko xoolee ñëwoon na fi teew si te waa am paala ñu waa di tribunal doo xoolee Jean Michel ñëw na ñoom ñëpp ñëw nañ te ñëpp xam nañ ne carrément ne Jean Michel waaye ri tribunal bokk ci Tan Bombe aussi ñoom Baye Cefka ñoom ñëpp ñëw wax dëgg yàlla am na ay artistes yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw am na artistes yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw mais mënuñoo sax dugg pour mën a jouer wala ñu toog ndax mbooloo mi waaye loolu moom première édition la am na ñu bari yoo xam ne ñu ngi ci bàyyi xel xam naa di déwéne incha allah rabbi dinañ fexe ba sécurité yu bari daal di taxaw dinaa dem jéem a lijjanti ay police gendarme déposer lépp man maa jàppale ci sécurité yooyu incha allah tax première édition la deuxième édition bi nag dama si woowaat ñëpp pour ñu jàpp si bu baax waaw mais lii rek lan doon ñaan yàlla pour ñu réussir mais alhamdulilah réussir na lu ma si xawoon na métti mais neex na ma amu benn problème mooy gan yi ñëw te géewuñ te waa Mbacke ñëpp dañ doon génn ngir ñoom ñu daal di jouer waaye alhamdulilah daal waaw yàlla def na taw. mais aussi gis nañ ni fii surtout artistes comédiens yi des fois dañuy organiser programme mais bu programme bi jeexee en retour ñoom dañuy am ay difficultés ay problèmes yu ay problème de bor ay bor fii ay bor fee mbaa loolu dalu la si programme bii nii mbaa amoo si ay difficultés quoi amoo si ay bor après. waaw loolu moom mënta ñàkk ci programme ndax parce que mënta ñàkk mais damay sant yàlla bu baax ndaxte am na si yenn yoo xam ne sax dinañ ko maanaam méttiwul daal taxut bor yooyu ndax parce que nit dañuy tëgg programme di am ay boru nangam ay millions quelque ay yeneen ak yeneen mais ñu dañuy sant yàlla bu baax a baax nga xam ne bor yëpp daanaka lijjanti nañ waaye teewul tamit waaw li si des dinañ ko mën a fay daal soobee yàlla am na yoo xam mënta ñàkk daal mënta ñàkk te première édition moo demee noonu mais xëy na di bis dana jot incha allah rabbi loolu dina dal loolu tamit dina dal soobee yàlla ñu ngi ñaan deuxième édition bi di tàllal laat ñëpp loxo aussi tamit mu doon troupe boo xam bu bees la mu tudd Soleil du Peuple ñu koy defee fii si Mbacke troupe bu am solo te ñu ngi tàllal kilifa yi ñëpp ñu jëm ñoo jàppale si wàllum yooyu jënd ni matériel ñu mën di tourner di eggalawaat suñu programme bi nga xam ne mooy spectacle yi di woo nit ñeeg ñëpp wax dëgg yàlla pour ñu jàpp si liggéey bi ñu ngi suñu kanam waaw ñu ngi suñu kanam daal. waaw monsieur Saliou Mbengue leeral yi am na solo lool macha allah leeral yi am na solo lool waaw di wax mbokkeem ne leen waxtaan bi xam naa fi leen koy yemale ñu lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj. waaw jërëjëf waa Yes Daaru wax dëgg yàlla maa ngi jégal bu baax ndax démb gis nga gars yi journaliste yi ñoo fi doon ñëw am yu bari yoo xam ne ñoo nga xawoon a tënk moo tax am na foo xam ne maa ngi fi doon jaar pour duggante ak ñoom ndax am na lu ñu soqoon am yu bari yoo xam ne ñu ngi may woo sama téléphone mais maa ngi leen di jéggalu li ma leen mënta jël mais ñu comprendre ne si programme bi laa nekkoon affaire yu mel noonu te am na journaliste yi bari yoo xam ne ñëwoon nañ fi waaye tam di sant di ne alhamdulilah di remercier ñëpp wax dëgg yàlla gars yi jàpp nañ si bu baax di baax gars yi jàpp nañ si mais surtout Matar Gueye maa ngi koy remercier bu baax ba avant programme bi jour programme bi. waaw nga baal ma dagguma la surtout Matar Gueye boobu Matar Gueye damay déglu say kàddu damay insister lu bari si Matar Gueye ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant bëgg na maa xam Matar Gueye moom lan la si programme bi lan la ak lan la si biir Mbacke quoi parce que programme bi keroog ndaanaan bu nekk ñu rëf mais damay dégg Matar Gueye laay dégg Matar Gueye ñu bari ñëwoon na fi loolu tamit def na ma kaa daal ma ne lii moom faaw ma laajaal loo ko si biir xam Matar Gueye moom lan la woon si programme bi quoi parce que waa Mbacke jox nañ ko bopp na je pense. waaw Matar maanaam dafa baax rek wax dëgg yàlla bëgg Mbacke bëgg askan wi am na loo xam ne mënuma ko wax daal ndax parce que am na yoo xam ne mu koy xaw a di sóoraale. non da ngay wax rek gars yi pour gars yi ñii seetaan mën a xam exact
kan mooy Matar Gueye parce que Matar turam bi man ni ma koy déggee franchement waaw jaaxal na ma Matar laa doon dégg Matar. waaw Matar daa am nu mu taxawee si Mbàkke du man de da ko def pour Mbàkke la ndax bu fekkoon ne sama jëm ji maanaam defuma ko joxuma ko gëdd boo xam ne tey war naa mën a jàpp ndax parce que programme bi doo xoolee di desee ay 4 jours laa fa dem boobu fekk na mu bind parrain yi ñu ngi koy parrainé ba pare fekk na mu am si ñeneen ñu may dem mais bu ñu déggee programme bi Matar dafa def loo xam ne daf ma woo bu ma ñëw taxaw mu ne dégg naa da nga am bis boo xam ne waa Mbàkke nga koy defal waxul ne sa bis de waa Mbàkke nga koy defal ma ne ko waaw damay woo ay artistes ñu ñëw def ki mu daan ne ma ah loolu day war nga mën a ñëw wax ma ko ndax parce que man yéen rek yéen ma ñor mu doon wax joo xam ne doonu loo xam ne ay affaire politique la wala waxi naxe wala dara te moonte joxuma ko loo xam ne carte boo xam ne day wane ne man dama ko tudd bis bu wala dara maanaam invitation laa ko jox invitation pour mu ñëw mais dafa jàppale waa Mbàkke si côté boobu Matar li tax du may wax di insister si moom mooy wax dëgg yàlla bis bi waa Mbàkke la ko defal li sama jëm ba pare li tax mu def si waa Mbàkke mooy avant programme bi ne ginnaaw suba la sama nijaay Tafa Diop suba ak ngoon mi may woo franchement wax dëgg yàlla maa ngi koy remercier si diggante boobu suba ak ngoon mi may woo loolu pour moo leer ko waa Mbàkke ndax damay bañ ñu yaakaar ne Matar man dong la fa dikkal déedéet waa Mbàkke la fa dikkal ba pare ba jour programme bi bàyyi ma appel yu bari ñu ngi ma doon woo ba ay fajar ak nangam jour programme bi gis nga ni mu demee mu def benn discours boo xam ne wane na carrément Mbàkke la benn bis toppal may programme bi ba suba ba nii may wax ak yow bàyyiwul mi ngi si wax dëgg yàlla mi ngi may woo di ma jéemal lijjanti di wax naan ma lan la ak lii ak laa ak lii ba léegi nii waa Mbàkke la bëgg mu réussir mais Matar defe naa ne am na ndam si côté boobu noonu ñun sëñ May Seck ñun ñëpp lu ñu bëggoon muy réussir mooy am nañ si ndam surtout sëñ Mawy Mbeng et cetera mais franchement kontaan naa bu baax a baax mais Matar daal waa Mbàkke ak sëñ May wax dëgg yàlla waa Mbàkke daal kontaan nañ si ñoom daal surtout commis et cetera commis am na benn mouvement boo xam ne bu mag bu nekk fële ñu jox ko bopp muy dimbali waa koñ ba ndax man xam naa si dara c'est parce que commis damay woo di waxtaan ak man ak mouvement boobu xam naa si lu bëree bëri wax dëgg yàlla mouvement boobu maa ngi ko kii mais maa ngi sant bu baax muy bàjjan Sadio mu nekk jàmm gën wax dëgg yàlla dafa dem ba ma saaliwu ma ne ko waaw tur bi ñëw ma pour inviter dama invitation dama see bokk doo xoolee série ma dawal si koor gi yéen waa Yes Daaru yéen ma ko doon tourné doo xoolee mi ngi daw si Yes Daaru série boobu mi ngi si mu boolam ak doomam même chose mu ñëw jàpp si bu baax a baax muy dimbali waa jàmm gën bàjjen ko moom bàjjenu ñëpp la waaw bàjjenu ñëpp la dafa baax yàlla moom dafay jékki-jékki naa sama doom nga mais nit ñaa ngi nii mu boole maag nit ñoom ñëpp fortu nañ ne Saliou nangam te surtout cër biñ ma jox te fu mu leen woon ñu wuy borom baax la wax dëgg yàlla yàlla si jàmm yàgg waaw amin billaahi bàjjan moom maa ngi koy sant bu baax a baax waaye Matar moom Matar waa Mbacke ak waaw Matar waa Sénégal Matar daal Matar waa Sénégal la waaw yéen journaliste yi xam ngeen loolu xam Matar waaw wax dëgg yàlla waaye leen rek lay nit ku oyof wàcce boppam aussi nit ku oyof la man gis naa loolu si moom waaw leen rek lay jéggalu si yéen pour ngeen dawal comparaison mooy assay bu ngeen amul pour ngeen dem poser ko question mais loolu Matar xam naa non loolu da am problème incha allah beneen yoon incha allah une prochaine fois ndax loolu bari na mbooloo boo xam ne mi ngi fa waaye daal am na yu bari yoo xam ne des na macha allah wax dëgg yàlla Matar daal mi ngi siy jàpp daal mi ngi siy jàpp mi ngi fajal fan macha allah kàddu yi am na solo loolu rafet na si mbokki internet Yes Daaru TV fii lañu yemale waxtaan yi ak yéen di leen remercier bu baax teewlu bi ngeen doon teewlu waxtaan bi ñu ngi woon ak monsieur Salim Mbengue seen artiste comédien bu nekk fii si diwaanu Mbàkke organisé woon benn événement bu mag tuddee ko Nuit de Rire comme ni ma ko waxoon sama début commencement invité si ay ndaanaani artistes yu mag yoo xam ne fépp fu ñu mën di dem Sénégal xamee na leen fa ràññee na leen fa aussi mu nekkoon programme bu neex macha allah réussir waaw
ñi sax ñu si bëree bëri maam dañoo ni doon xaaree programme bi dafa jéggi dafa sut seen njort daal waaw affaire bi réussir na macha allah waaw ñu lay wax ne waaw monsieur Salim Mbengue ñu lay encouragé bu baax waaw di la féliciter aussi di wax ne tamit maam autorités yi nga xamante ni si ñoo nekk fii si diwaanu Mbàkke ñu bàyyi xel seen doomi dëkk yi nga xamante ni si ñoo nekk di yëngu si benn mbir bëgg ko def ko liggéey bëgg see tekki teral seeni waajur ñu ngi leen ñaan tamit ñu jàppale seeni ndawi dëkk parce que nit amul lu mbokkam waaw maanaam li nga mën a déplacé wu dem ba yeneen dëkk jàmbur wala demeen koñu jàmbur di jàppale ñeneen ñoo xamante ni si ne waaw bokkul leen wala jàppale sax mën naa ne du koo bokkale ngay jàppale mais li naa olof naan ay gën a jege gën a yey bay sa wewu tànk waaw ñuy ñaanal daal autorité Mbàkke yi nga xamante ni si ñoo nekk fii si diwaan ñu bàyyi xel seen doomi dëkk yi bàyyi leen xel bu baax a baax waaw mi ngi noonu nag ñu ngi leen di dox daje kon si yeneen incha allah waaw si yeneen détail di remercier bu baax a baax mi ki nga xam ne mooy suñu Ousseynou Fall chaque jour ma koy bamp mooy jàpp na si bis bi jàpp boo xam ne wax dëgg yàlla amul fayam daal ak mbay bi nga xam ne moom la ñuy jox këram muy maawa gis nga ko nekk sama tur ko ndax parce que si mbir mi la maawa moom maawa moo nekk si tur bi sonn si lool sax jigéen ñu jàmbaar la waaw wax dëgg yàlla maawa daal wax dëgg yàlla awma fayam mais kooku moom jërum sax ma si jéem a jaar ndax wareefam la ndax tur bi la bokk wax dëgg yàlla mais suñ Ousseynou Fall wax dëgg yàlla am na lu bari loo xam ne moom tamit ñu ma koy jox bu baax wax dëgg yàlla ñëw na jàpp si bis bi dem na ba déplacé wu sax di ñëw si programme yi mais mënta as mu doon kilifa mu woo ma téléphone ma daal di génn xool ko mu jàpp si bu baax carte soutien yeeg affaire yi yëpp moom moo ma ko doon wax ma fu may jaar ak nangam boole ma ko ay taalibeem maa ngi leen di nuyu bu baax di jërëjëf ñu ngi lay fay aussi jërëjëf ak sa taalibe yooyu noonu wax dëgg yàlla maa ngi leen di jërëjëf suñ bay sekk gis naa taxawaay bi jërëjëf kon mbokk yi ñu jox leen di dajale si beneen jotaay incha allah avec Yes Darou TV jërë ngeen jëf